seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina ar-rasulil amin alayhi wa ala alihi wa sahbihi assalatu wassalam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar tey ñaan sama kàddu yi fekk leen ci jàmm tey ñaan sama kàddu yi fekk leen ci jàmm fas yéene wéegi yéen insha allahu taala jotaayu bi ñuy nafar ñun ak yéen téereb suñ borom subhanahu wa taala muy téere boo xam ne jullit bu ne war nay farlu ci di ko nafar di ko jàngat di ko bàyyi noonu. jullit bu ne war nay jàng di ko nafar maa ngi naan di ko bàyyi noonu waaye di ko settantal lay wax xel mënta jàpp ñaar di ko jàngat di ko nafar guddeeg bëccëg di ca sonn te bañ ko bàyyi noonu. mu mel ne saar wi nekkoon ak yéen mooy saar wi nga xam ne moom la ñu tuddee sóoratul xujuraat di saar woo xam ne li muy gàtt gàtt tënk na dundu jullit. saar wu lay jàngali teggin bari sa digganteeg sa borom sa digganteeg sa yónnante alayhi salaatu wasalaam rafet ratax. saar wu lay jàngali teggin ba sa digganteeg sa moroom rafet. saar wu lay jàngal ñi nga war a jëflanteeg nit ñi. saar wu lay jàngal bu juyoo amoo ci diggante nit ñi nooy fexe ba jubale leen. saar wuy tax nga nite yemale sa bopp ba doo xeeb kenn bu la yàlla joxe teraanga jox la sutura nga yëg ne yàlla la ko defal waaye doo xool bëtub kum ko xañ bëtu xeebeel. boo bokkee ci askan wu dëgër bañ koo yëg ngir di xool bëtub ka nga xam ne yaa ko gën a yëkkatiku askan bëtub xeebeel te xam ne la ñuy nawee nit ëllëg du aw askan waaye jëf ju baax la ñuy nawee nit yàlla nañ ci yàlla xiir. aljannatu lil mutii walaw kaana abdan xabashiya. àjjana kuy topp yàllaa ko moom doonte jaam bu suufe la. wan naaru lil aasi walaw kaana sharifan qurayshiya. sawara kuy moye ko moom doonte ku tedd la ku baax ku askanoo ci askan wu baax. kon daal mbir yi nekkul ci inna akramakum daal indallah atqaakum fi la mbir yi nekk. tayib saar wi moytuloona ñàkk teggin ñàkk jox war ma sa kilif jàgg ci kawam di yëkkati sa baat ci kanam sa kilifa ci façon bu naqari bu ñaaw saar wi daf koy moytuloo. kon saar wi daal li muy gàtt tënk na adduna ak àllaaxira. looloo taxoon ñu jëloon ko fas yéene am na fu ñu ci doxoon daaw waaye am na aaya bu ñuy tàmbalee ren ngir ay yëlla yu ko it man ay mbir yu ko waral. kon suñ tafsir ren mi ngi tàmbalee ci ayat ñeenteel bi ci suuratu xujuraat mu inna alladina yunaaduunaka min waraai alxujuraat aktharuhum la yaqiluun. ñu bàyyi suñu donga bi di sëriñ Seexuna Silla mu jàngal ñu aaya boobu ak fi ñu war a yam tey ci tafsir bi incha allah wala fi ñu war a yam ci nettali tafsir ndax waxoon naa leen ne leen ñi ñuy tuddee ñiy tafsir fii tafsiruñ dañuy xikaaya ndax tafsir ba dañ koo tafsir ba mu leer ñu jël ko di ko nettali jëluñ alquran ji nii rek di tafsir te delluwuñ fenn waaye dañoo xool tafsir ba xool lañ fa wax ñëwal ko ñëw di ko toxal di ko jox nit ñi. kon koo fi dégg fii ci Sénégal ñu naan day tafsir bal day xikaaya day nettali
la tafsir kat ya tafsir ba noppi la jël di ko nettali nii waaye moom jëlut kaamil bi nii rek te dellul fenn di tafsir dégg nga nga xam ne ndax ku jël kaamil bi donc di delluwoo fenn di tafsir yow la ngay tafsir dañ koy teg ne boo nappee ñu ne tafsir diw nga xam ne yow yaa tafsir bii nag yaa ko tafsir waaw kon liñ war a nettali tey incha allah ci kéem tolluwaay fa suñu xam toll ndax alquran moom la nga xam ngay wax bàyyi ci lu bëree bëri keneen ñëw lam xam mu wax ko ca bàyyi ci lu bëree bëri noonu la adduna doxee ba ila qiyaami saa kon Serigne Cheikhouna nga jàngal ñu aay yi incha allah ñu fas yéene tàmbali yal na yàlla defal ñu tawfiq ci jotaay bi bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. ما شاء الله بارك الله فيكم. القرآن ju sell ji yal na ko yàlla nangu te boole ñu ci lu ji aw yiw mbokki aay bi ñuy tàmbalee li tax aay bi wàcc dañoo wax ne lenn ci arab yi ñu doonoon ñoo xam ne ñu jàgg lañu xam nga ñaare boo jógee ca àll ga te yàggugoo ci civilisation da ngay jàgge ni ngay waxee day jàgge da ngay xëbëre da la bëgg wax bala ngaa bokk da ngay yàgg ci taax gi waaye boo nga jógee ca àll ga rek da ngay jàgge léegi arab yi xam ne dañoo jàgge lool dañ daan ñëw ba egsi ci néeg bi nga xam ne a'udhu billahi minash shaitani rajim néeg bi nga xam ne maanaam barab bi nga xam ne ci la waa kër Sayyiduna Muhammad yi nekk soxnaam yi barab bi xam ci la waa kër soxna maanaam ci la soxna yonent bi nekk bu ñëwee ba egsi ci ba jege barab yi dañuy tàmbali di ko woo naa ko yaa Muhammad uxruj ilayna xam nga loolu ak jàggale yow kilifa waxuma la Sayyidina Muhammad waaye kilifa yu mag yi nii rek boo ñëwee taxaw ci bitti di leen sàll naan génnal loolu ak xaabari la loolu ak jàgg la dañ daan ñëw ba ci xujuraati azwaaji nabi mooy néeg xujura buñ ko waxee mooy sàll waaye fii liñ jul mooy nekkuwaayu néegi waa kër yonent bi alayhi salaam bu ñëwee ba jege ko ñëw ne yaa Muhammad uxruj ilayna yaa Muhammad uxruj ilayna xam nga loolu nag wax dëgg yàlla dafa doon lu xaw a dafa tal dafa ñagas loola tax aaya bi wàcc ne leen innal ladina yunaadunaka min waraa'il hujuraat aksaruhum
laa yaqiloon loolu mooy sababu nuzulu aay bii danañ wax ñooña ñan lañ dégg nga kemtulaay liñ ci waxtu yu may insha allahu taala dégg nga yàlla ne inna alladina naka ña nga xam ne yunaadoonaka dañu lay woo yow sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di la wooye min waraa'il xujuraat ci ginnaaw fi tolloog barab yi nga xam ne fi la sa soxna yi nekk xujura buñ ko waxee ci langage moderne mooy ab saal waaye néeg yi nga xam ne fi la sa soxna yi nekk xujuraat mooy manazilu azwaajin nabi mooy ummahatuna at-tahirat suñu yaay yu baax yu sell yooyee di soxna yi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa ñu nekkoon mooy xujuraat yooyu ñi lay woo ci fi tolloog ginnaaw fi tolloog fi nga xam ne fii la sa soxna yu laab yi nekk ña lay woo di jaay surtout naan yaa muhammad uxruj ilayna yàlla ne aksaruhum li ëpp ci ñoom laa yaqiluuna amuñum xel yàlla rek a mën a yedd yàlla nee na aksaruhum li ëpp ci ñoom laa yaqiluuna amuñum xel aksaru haula gayru uqala jàpp leen na nag alquran li muy jàngale lépp aaya bi buy wàcc ña ko taxoon a jóg ca lay wàcc ne déj ci seen kaw waaye bu ne déj ci seen kaw ba noppi du fari gu yam fa de day jàll képp ku jëf lu toll ne loole lu mel ne loole njëfit loole ne déj ci sa kaw ndax al ibratu bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab mbir yi ñi ko moom wàcc na ci ñoom waaye ku jëf lu mel ne loole ñu doon jëfit loola day wàcc ci kawam aksaru haulaay gayru uqala ànd ñoo ko seenum xel ndax xel dafa laaj rafeti teggin rawatina sàmmonteeg ñu màgg ñi rawatina ki nga xam ne moo gën a màgg ci ñi màgg di sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam ñi ko doon woo nag dañoo wax ne ñii la woon li al Baydaawi wax nee nañ ki ko doon woo mooy Uyayn ibnu Xusayn Uyayn bil ayni ibnu Xusayn xaala ak saat Uyayn ibnu Xusayn ak al Aqra ibnu Xaabis ñoom ñaar ñi ñoo doon war lu waral loola ñoom dañoo ñëw jiite woon benn délégation boo xam ne nii délégation bi mi ngi matoon juróom-ñaar fukki nit ñu jiite délégation bi juróom-ñaar fukki nit yoo xam ne ñi ngi bokkoon ci Banu Tamim ñëw nag waxtu njolloor wan waxtu la ginnaaw digg bëccëg ko añ ba noppi looy def waaw mais waxtu njolloor waxtu dallu la wax dëgg yàlla ah ku nite waxuma la Seydina Muhammad sallallahu waaye man mii doon waxtu njolloor boo ñëw Abdoulaye génnal dina la jéppi ko boo dee gone dama lay duma waxuma la ak Seydina Muhammad man mi gën a tuuti ci xeet wi ku ma njolloor digg bëccëg ñëw sama ginnaaw néeg soxna yi naan Abdou génnal dina la jéppi lool kon Uyayn ibnu Xusayn ak al Aqra ibnu Xaabis ñoom ñaar ñi dañoo jiite woon benn délégation boo xam ne juróom-ñaar fukki nit leen bokk ci Banu Tamim ñëw ci waxtu njolloor fekk yonent bi dal ñoo nañ waxta zahira wa huwa raqidun ba ñëwee lu ñu wax ñoom ñaar ñu ne yaa Muhammad uxruj ilayna génnal yàlla nee na ñiy def loolu amuñoo ko maanaam amuñu xel ndax lan walaw annahum bu fekkoon ne ñoom sabaroo muñ nañu bañ a empêcher bañ a xatal bañ a sonal bañ a sànjaaku sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci seen woote yooyee walaw annahum sabaru bu fekkoon ne muñ nañu maanaam bañ koo ndax yow da ak nit sax daa laaj boo ñëwee fekk nit soxla ko ci waxtu wax ne waroo ko ñëw nga fekk ko muy dallu ndax laaj na nga di ko yee doo xaar rek ba mu noppi ah ñoom dañoo boole yu bari bi ci njëkk mooy waxtu dallu yi ñëw ñaareel mooy sàllalu gi ñette muy njéeméerlu gi yàlla ne bu fekkoon ne muñ nañu hatta taxruja ilayhim ba nga génn yow ñëw ci ñoom lakaana kon muñ googee nekk xayran lahum doon la gën ci ñoom maanaam ñoom su fekkoon ne dañoo muñ bañ a nekk di woote
ba nga génn kon muñ googu moo gën ci ñoom waaye moo gën fa yàlla la kaana xayran lahum yaani moo gën ci ñoom waaye wa afdala inda allahi moom la yàlla bëgg it moom la moo gënal yàlla bëggul kuy sànjaafu sa yonenteem bi alayhi salaatu wasalaam te it moo gën ci nit ñi it ndax boo xoolee loola ñàkk a sàmmonte ki teggin da caa nekk te muñ googee mooy sàmmonte ak ki teggin ci maqaamu nubuwa ak nubuwa duy caaxaan si ku yàlla tànn ne ko yow laa tànn ci mbooleem nit yëpp yaa ma ci doy kon ñoom bul muñoon ba mu génn ba nga génn yow yentuwaay soo ñëw ci ñoom loola mooy gën ci ñoom moo gën fa yàlla moo gënal yàlla ay tëtti ndax la ca nekk ci sàmmonte ki teggin ci maqaamu nubuwa ndax yonent bi yàlla ko tànn waaye nag wallahu yàlla moom xafuurun kuy jéggale bàkkaar la jéggalaa konu bàkkaar la yi ay jaamam di def waaye raxiim yàlla ku am yërmaande la ku yërëm ñi gëm la ndax léeg-léeg bu njëkk ku defaan lu dul noona mbugal lay wàcc sa kaw ñii nag dafa yam rek ci yeddi leen loolu yërmaande la bu njëkk ku ma saan wàcc yoon rek mbugal ma rokkim la daan doon xeet Sayyidina Muhammad yàlla daf leen a yërëm dafa leen di yedd bàyyi leen lii bu leen def lii bàyyi leen lii bu leen def ngir yërmaande ci moom bu ko sooboon lu waay def gis pay ga ci saas waaye nag yàlla dafa nekk Gafuur day jéggale bàkkaar waaye raxiim la mooy lan ku am yërmaande la ci yam rek ci yeddi leen laabire leen te wàccewul mbugal ci ñoom loolu yërmaande te xam nga ne ñàkk a sàmmonteeg maqaamu nubuwa ak jéggi dayo lool waaye taxul mu jëf leen teg ñoom mbokk yi ay bii liñ ci mën a jànge bari na lool kuy kilifa jox ko ci kilifa yépp nag la tàmbalee diina ji ki fi gën a rëy ginnaaw yàlla borom bi subhanahu mooy Sayyiduna Muhammad ndax moom la yàlla wax ne mooy ki gën ci waaw moom mooy xaatimu nabi wa imaamul mursalin kooku ku ko ñàkkee teggin foo jëm kooku boo gisee ñu lay wax ne ku jox sa kilifa ku tàmma jox sa kilifa ay teggin koo gis jox fay teggin moo tax yéen dafa ñëwoon du ngir teg buur boppam buur waaye dafa loon jàngal aw xeetam nan lañ war a joxe ay teggin ndax buñ mokkalee teggin ci moom ci jëflanteeg moom fuñ dem wan a fay teggin buñ jàngee ay teggin ci moom yàlla yar leen ci niñ war a jëflante Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam feneen fuñ dem wan a fa ay teggin waaye ku tàmm ñàkkee teggin sa kilifa foo dem keneen ma taw moo tax yarkat yëpp ñaari léeg-léeg boo wéewul da ngay jàpp ne dañ laa bëgg a wan seen bopp wala dañoo bëgg a kawe ci kaw fekk du loolu dañ laa bëgg a jàngal ni nga waree wane ni nga war a joxe teggin say kilifa te moom moo wut say kilifa ci yow kon nag na la jàngal teggin ci moom ba boo tàmmee jox koy teggin foo dem joxe fay teggin waaw kon Sayyiduna ay boobu loolu lañ ciy njëkk a jàng mooy lan teggin ñaare bi liñ ciy jàng mooy du waxtu yépp lañ war a dox am na waxtu woo xam ne waxtu yi boo demee ci suuratu Nuur am na fu mu koy wax waxtu say baat bu boobu diggu njolloor bu leen dugg bu leen dugg ci kër yi yenn heure yi muy waxtu njolloor bëgguñu bi nit ki dallu di noppalu bëggoo ku la perturbé booy dal kon perturbation baaxut ci fenn rawatina koo xam ne da nga koy seeti daa am heure wax daa am doxi daa am heure waaye ñëw njolloor yow boo ñëwoon njolloor sax ñu dalal la ne la xaaral sang bi day dallu nga bañ a yëkkati kàddu ñëwoo ci waxtu waaye nite nga waaye ñëwoo ci waxtu boole ci nag di njolloor ki nga jëm si moom la gaa yi def nag kon alquran loolu bind la dañ ko gën a xóotal mi ngi ñëw ci kanam incha allah yoon yàlla dimbale ñu bañ sàmmanteeg teggin ay bi ñuy dugg nag jamono jëpp lañ war a sàmmanteeg moom waaye jamono jii ñu nekk moo ci raw kuy def luñ ko wax mu gëm ko
surtout ci jamono jii mu ngi nga boole ci kuy def lu mu gis gëm ko dana yàgg dugal boppam moo tax lépp lu ñu alquran jàngal rek médicament buy faj la lépp lu ñu tere virus buy lor la ndax yàlla mi ñu sàkk moo ñu gën a xam lum ñu wax ne luy jariñ la lum ñu wax ne day lor aay bi dañuy jàngal ne boo jotee ab xibaar bi bala nga koy gëm laaj na vérification waaye gëm naa ko ndax diw ko wax te vérifié woo diw mën na la dugal xibaar boo jot na nga ko vérifié surtout nag xibaar boo xam ne gëm gi daa am lu cay aju tasaare ko daa am lu cay aju boobu moo gën a aajowoo vérification ndax léeg-léeg nga tax tasaare ab xibaar mu tas ab sëy te nekk li nga tasaare wéru yow loolu ay nit kon xibaar bu nit jot surtout jamono ji muy jamonoy technologie jamonoy partagé jamonoy TikTok jamonoy Facebook jamonoy YouTube jamonoy WhatsApp jamonoy intelligence artificielle li ñu tuddee al-istinaa'ul ak dakaawul istinaa yi nga xam ne ñaar sax bu ma ne lii mën naa xëcc sama loxo bi bam dal la su ma ne nii mën naa xëcc sama bopp bi bam dal la bu nañ mën naa fab nit ku nekk Amérique boole ko ku nekk Sénégal ñu mel ne dañoo ànd mais loolu buñ eggee ci jamono jooju wéri alquran lam du doon jàngal day mel ne jamono ji moo tax mu ñu koy jàngal moo tax wax yàlla wallahi wax yàlla qul la in ijtama'at al insu wal jinn ala an ya'tu bi misli hadha al quran la ya'tun bi misli walaw kana ba'duhum li ba'din zahira kan du yàlla dara du alquran aaya bi li tax mu wàcc dañu wax ne alayhi salaatu wassalaam yonent bi daa yabaloon ku ñuy wax alwalid ibnu uqba la yabal ko ci génn kilifa gu ñuy wax alxaaris ibnu diraar ne ko demal jëlali ma asaka ja ci ñoom asaka ji nga xam ne moom la xaaris moom dajale ci aw nitam pour mu andil ko asaka ji walid ba mu demee ba ca yoon wa am na lu ko gaar xëy na daa ragal ñam ko yónni ci ñoom dafa tiit daal ragal leen mu wàññi ko xam na bu wàññi ko woon ñëw sax ne leen ne sang bi ne ko dama leen a ragal mu yónni keneen am déet waaye moom daa wàññi ku ñëw xam nga lu mu wax bi mu ñëwee ne leen ne sang bi ne leen dañoo murtat ñee nga ma yabaloon dañoo murtat nee nañ duñ joxe asal te yëgul kat mu yabal ko ne ko demal ci diw sàngam ñoom diw ne ko asal ya jam dajale woon ci aw nitam mu jox la ko nga indi nga dem ba ca yoon wa ragal leen wàññi ko boo wàññi ko ñëw ne leen ne ko dama leen ragal mu yónni keneen waaye ñëw ne leen dañoo murtat lànk nañ duñ joxe asal nee nañ joxe léegi nag ci la saxaaba yi wàcc nag pour bëgg a dal ci kaw ñooña bëgg a xeex ak ñoom aaya bi wàcc yaa ayyuhal ladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu xam nga jamono jooja sécurité daa am ndax sang bi yàlla yónni moom du waxe caaxaan aaya wàcc orienté ko jubbanti ko moo tax yasalunaka an qul danañ la laaj nangam waaye buñ la laajee nangam neel ku amoon loola sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam dégg nga kon aaya bi loolay jàngale kii loolu mooy sabab bi lañ wax mooy ki demoon wàññi ko ñëw nga xam ne bu aaya bi wàccutoon lu ñuy def dal ci seen kaw ay deret tuuru am déet ay deret tuuru te deret yi li mu tuuroo dëgg cause bi ko waral wér ndax waa ji eggul bay gis seenu bay xam naan dañoo murtat
laaju leen asaka ja bañ koy lan ko joxe loolu da nga ciy dégg ne léeg-léeg nga joxe xibaar booba nag jamono joojo yàlla aar sang bi alxuraan di wàcc bi loolu amatul nag jamono ji ñu toll luy xew ay nit a ngi xeex ay nit a ngi xuloo ay nit a ngi seen sëy di tas ay nit a ngi teesante ay nit a ngi tongoo ay nit a ngi bañante ay nit a ngi sàccante yooyu yëpp léeg-léeg la koy provoqué ay xibaar yu wérul la moo tax partagé jël di partagé ku koy def ku ne jàppal bàyyil xel ci nag yow mi partagé mbir su fekkee ne luy lor la nga partagé ko nu mu gën a guddee rek say bàkkaar di gën a bari ndax da nga koy jox kii mu jox ko kii mu jox ko kii mu jox ko kii illa qiyaami saa say nga ami bàkkaar ba si biir bàmmeel li ngay partagé nga war a xool ba xam lan la contre bu dee li ngay partagé lu baax la moom feeg ma ngay wéy rek ñu lay bindal ab yoon li la nit jox la secret nga war koo denc am sa nit naa ko lii de wax dëgg yàlla wuruma la ko jox waaye niñ demee maa yow doo nga ko waral da ngay sama xarit dong moo tax ma jox la ko waa jooyu am na keneen ku mel noonu rek ne ko may da koy def keneen ne ko sin daam léegi sama xarit moo tax ma jox la ko sin daam am na beneen waaye bu dëgg suñ Murtala Mbàkke fekk ne ko li da ngaa doon sama xarit moo tax ma jox la ko waaw ku mu egg ci moom mu jox ko xaritam bu yàggee nu muy doon du tasaaroo moo tax ay naan ni ay sama xarit nga yëpp jëmul ci sekkerab jàmbur sudurul ahrar quburul asrar sudurul ahrar quburul asrar dënn gor yi mooy bàmmeeli sekker yi gor du weer sekkerab jàmbur yéen gone yéen a ngi dégg saar wi day ñi ci war a njëkk a jariñoo mooy yéen ñi nga xam yéen samay dong bala muy jàll ci keneen moo tax yàlla ne yaa ayyuha alladina amano yéen ñi nga xam ne gëm ngeen in jaakum bu leen dikkee faasiqun ku génn ak topp ab kàccoor ku jéng ak topp ku def lu du noonu ku génn ak topp bu leen andee bi naba in ci xibaar bu am solo fatabayyanoo na ngeen ko vérifier ba mu wér fatabayyanoo na ngeen ko topp ba mu wér tabayyana topp na mbir ba mu wér bayaan ji firi ak leer fatabayyanoo na ngeen ko birlu na ngeen ko leerlu yàlla nag boo xoolee ñaari baat ñu ngi muy fasiq ak naba daa tànn ki nga xam ne moo gën a aajo woon a vérifier xibaar mooy fasiq xam nga nit koo xam ne mosuñu koo xam wax lu dul dëgg moom mën naa tromper ku ne nit ko ku mës natt mu wax lu dul dëgg ndax lu mu wax dëgg la daan doon kooku wax dëgg yàlla mën naa tromper ku ne waaye koo xam ne ay day fen rek lu mu wax lu doon dëgg kooku gën a aajo woon vérifier xibaar moo tax mooy di fasiq ko misaal nga xam ne day jeng ndegam fasiq la ñuy vérifier xibaaram maanaam kon yàlla dafa rek ñu vérifier xibaar rawatina ku doon yàlla da bëgg ñuy vérifier xibaar yëpp rawatina koo xam ne ab fasiq la dégg nga kooku mooy benn ñaari mooy naba waxul xabar de naba leen di xabar naba mooy lan mooy alxabarul hëm bokkut ak xabar kese xabar la waaye alxabarul hëm mooy xibaar bu am solo boo xam ne daa am lu ca mën a juddoo xam nga ni ma la xabar boo ko déggee mooy boo xam ne bu ñu waxee alxabarul ham de su ko utilisé ci ab xabar kese waaye dafay nekk bala ñu utilisé baatu naba ci xabar dafay nekk daa faidatin azima lam mooy njëriñ lu rëy yoo xam ne nii boo ko xamee wala ñu kii ko daa am lu ci mën a juddu kon ñëpp a aaji woo vérifier seen xibaar waaye faasix moo ca raw xibaar yi yëpp a gën a aaji woo vérifier waaye naba moo ca raw naba mooy lan mooy xibaar boo xam ne dafa am solo ndax xibaar boobu la ca mën a juddoo moo tax leer na kon yàlla nee na su fekkee ne ab faasiq daf leen a andil
ab xibaar fatabayyanu na ngeen ko vérifier bam wér yaa ayyuha alladina amanu la wax boo di jullit forcément lii da nga ko war a def ndax ndigalal yàlla la ndigalal yàlla lu mu sant jëfe waaye dalaa caa tegal illa ji lu tax mu naan la na nga ko tabayun mooy antusi boo ngir ngeen bañ a gaañ kaw man aw nit te ngaañ loolee la ko sabab bi jaxalatin ñàkk a xam dëggantaani mbir ma la antusi boo ay kay laa tusi boo kaw man wa antum jaahiluuna xaqiqatal amri ngir ngeen bañ a gaañ aw nit te la leen ko yóbbu ma ñàkk a xam dëggantaani mbir mi dégg bi jaxalatin ci ak réer may antusi boo ngir ngeen bañ a gaañ xaw man ngeen bañ a tuuse xaw man aw nit bi jaxalatin ci sababu réer mooy ñàkk a xam dëggantaani mbir moom moo leen ko yóbbee loolu la la cay musal mooy nga vérifier ba mu wér dégg nga détecter trouver vérifier partager noonu lay toftaloo xibaar noonu lañ koy def détecter trouver vérifier partager in kaana haqqan ma ne ñu njëkk yi moom daa war détecter ko trouver ko vérifier ko ba mu wér bu wéree partager ci sart bu dee luy jariñ waaye bu dee luy lor na yem ci yow moo tax ñi nekk ci TikTok bi di ak YouTube bi di def seeni live mën nañoo doon ay nit ñoo xam ne seeni yiw dana rëy lool fa yàlla waaye mën nañoo doon ay nit ñoo xam ne seeni bakkaar dana rëy lool fa yàlla su fekkee ne li nit kiy def ci TikTok bi lépp ak xawi ko la di sabab ay nit ñuy mooy yàlla ci say bët ak seeni cër nga di ko def di tasaare rek bul yàlla jéggalu de gisuma la mbaaw ndax loolu moom ma dal xayaa day continue te ku ca dugg am bakkar yaa ko sabab kon wax na illa bi tax ñu war a vérifier ab xibaar wax la it la cay topp ndax ku tasaare dara mu gaañ ay nit yàqal leen boo dee gor war a am kersa te danga ko war a rëccuy tekki bu ma xamoon ni lii lay jur du ma ko partager bu ma xamoon ni lii lay jur du ma ko wax su ma xamoon lii lay indi dëgg du ma ko def loola kuy vérifier mën nga caa mucc bala ngaa partager bala nga ko tasaare moo tax ma ne fa tusbihoo ngeen mujj naa di mii ne di way rëccu ala ma faaltum ci li ngeen def ndax yàq ngeen gaañ ngeen ay nit lor leen te tasaare ko fa tasiroo naa di mii ne ashadda nadam ala saniikum ngeen mujj di rëccu gu métti ci li ngeen def mbokk yi aaya bi yaakaar naa képp ko itteewoo réseaux sociaux yi aaya bi moom nga war a teg sa kanam saa su ne aaya bi waxuma la ko itteewoo réseaux sociaux yi waaye aaya bi képp ku di jullit dee ko teg ci sa kanam ci saa booy jotee ab vocal te day mel ne contraire bi la nit ñi gën a ittiwoo nit ñi fi ne day mel ne tasaare lu bon moo leen gën a neex ci tasaare lu baax seetlu leen ko gis nga YouTube yi fi ne site YouTube yi nga xam ne ñoo gën a ëppi caaxaan moo gën a bari ay vues waaye site yi nga day jàngale boo demee ay 40 vues wala ay 50 vues ay 100 vues boo demee ci site yu caaxaan yi ay fukki junni vues waaye li ngay def dégg nga kon ñëpp a war a ittiwa aaya bi waaye rawatina ku yàlla dogal mu bëgg di partager rek nit ñi nag waaw tasaare ab safaan daf leen a neex maa ko njëkk a partager maa ko njëkk a wax fi ne dee yi sax fi ne maa ko njëkk a tàggee dafa leen a neex ci siddi nit ñi si dañoo wéré di maa ko njëkk a tàggee kay am na sëñ Moustapha Sall bi mu fi bàyyi ko ca saase am nañu tiir sëñ Cheikh Sey waaw naan moom it tàmbali na di commentaire naan
ay xarit lañu woon sax xalaas te la sëñ bu sama joxe xibaar ba dañu mi ngi ci këram waaw léegi man nit ñi lu leen dal ah waaye su bëgg tasar yi fen rek lu neex ci fen yi mu daan ne waala moo xam leen ni anna fiikum mi ngi ci yéen rasulallah yonente yàlla xam leen yéen ñi gëm yàlla yaa ayyuha alladina amanu lay waxal ba léegi ayyuhal mu'minun xam leen anna fiikum mi ngi ci yéen rasulallah mi ngi ci seen biir anna baynakum ar rasulul muazzam ar rasul al muazzam yonent bu yàlla màggal mi ngi ci seen biir yonent bu yàlla teral mi ngi ci seen biir yonent bu yàlla aar mu musal ko ci topp bànneex mi ngi ci seen biir mooy sayyiduna muhammad waaw koo xam ne ni yàlla ko màggal yàlla ko teral yàlla ko aar ba du topp bànneexu bakkanam kookoy fu mu la joxañ rek jaar fa ndax wa maa yantiqu anil hawa ndax moom in huwa illa wahyun yuha na allamahu shadidul quwa mu ne law yuti'ukum fekkoon ne dana leen topp fii kasirin ci lu bari minal amri fekkoon ne li ngeen di tànn naka joxañ jëm lépp daf ci lu ci bari da ci ànd ak yéen la anitum kon ngeen tàbbal seen bopp ci alkande kon ngeen tàbbal seen bopp ci coono bu doon dégg seeni rambaaj yi ngeen di def ci seen biir mu ànd ca di déglu seeni bëgg-bëgg fu mu jëm mu ànd ca ak yéen topp leen ci li ëpp ci la ngeen di joxañ jëm kon da ngeen tàbb ci coono ak alkande ndax anat mooy lan mooy mashaqa coono ak xalaat kon bu leen doon topp ci li ëpp ci li ngeen di indi ak li ngeen di jëf leen seen biir ci ay rambaaj ak ay yu mel noonu bu leen ci doon topp bu ko doon dégg su boobaa kon ngeen tabb ci alkande ngeen tabbi ci coono Ibnu Kasir nee na dafa ne na ngeen xam ne yéen yonent baa ngi seen biir di rasulullah kon màggal leen ko te wekk ko ndax moo gën a xam seeni intérêt moo leen gën a ñëwenti moo leen gën a yërëm bu leen doon topp ci mboolem li ngeen di tànn loolu yóbbe leen ab coono yóbbe leen alkande kon moom lam tànn rek noonu la boo amee kilifa gu mat kilifa da nga koy déggal ndax da nga yor kudd doo lakk waaye boo nekkee ci kilifa rek loo jël mu ànd ca yow da nga tàbbi ci coono boo ko bàyyee lam lay dig bu dee ku mat la nga bàyyi ko baatam fa mu la joxañ nga jaar fa ah su boobaa da ngay daal di moo tax wekk gi wekk ga gën a kawe mooy wekk sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ay bu am na ñu ci war a jàngat insha allah waaye dañ ay bi daal mu ne walakin allah waaye nag yàlla habbaba soppaloona ilaykum jëm ci yéen al imaana ngëm maanaam sa daalika mooy lan yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci mbaaxam moo tax mu leeral seen gis-gisi xol ba seeni bakkan bëgg ngëm yàlla moo tax ngëm yàlla kon ndeke tawfiix yàlla la habbaba ilaykumul iman mooy maanaam daal rek mooy bas nawwara basairikum yàlla leeral seen gis-gisi xol ba fa habbaba ila nufusikumul iman yàlla ubbi seeni bakkan seeni xel ba mu sopp ngëm yàlla seen bakkan moo bëgg ngëm yàlla ndax yàlla ubbi seeni xol yàlla ñu ko yàlla defal habbaba ilaykumul iman yàlla leen bëggloo ngëm ko ngëm yàlla ubbi seeni xol ba ngeen gëm ko wa zayyana mu rafetal ko fi qulubikum seeni xol bi maanaam la mooy moo rafetal ci seeni xol ngeen gëm yàlla googu ba gëm yàlla gën a seer ci leen lépp luy seer nga xam ne joxe seen bakkan moo leen gën a yomb déjjati seenu ngëm faaw nga weddi yàlla wala ma rey la da nga koy rey waaye ngëm a fay des loolu nag yàlla tawfiq yàlla la donte nag buñ la fitnaale génne fitnaal gi ba nga wax lenn li te loolu doon ak weddi yàlla waaye eggul ca xol ba kenn du ko jàpp ñu indi na ko ci sóoratu Nahl ñu ngi ko waxee illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman kooku dañ ko forcé kon ñu forcé la ci weddi yàlla te sax eggul ci sa xol waaw déedéet ñun nag yàlla ñun xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi bi darajatul ula yàlla ubbi seeni xol saxal ci ñoom ak ngëm bañ bëgg ak ngëm yàlla rafetal ko ci seeni xol ba loola gën a seer ci ñoom lépp waxas wasa yéen wa fi qulubikum
waaye ba mu rafetalee ngëm yàlla ci seen i xol ba mu leen bëggloo ngëm yàlla mu gën a seer ci lépp rafetal ko seen i xol ba noppi wa karraha dafa bañ loo ilaykum ci yéen al kufra weddi yàlla wal fusuq ak bàkkaar yu mag wala isaan ak mboolem bàkkaar yëpp kon yàlla dafa bañ loo seeni bakkan xeeti dalal yëpp xeeti réer yëpp baxada ila nufusikum anwa ad dalal xeeti réer yëpp yàlla daf ko bañ loo seeni bakkan minal kufri moo ci jiitu weddi yàlla wal xuruj an taatillah génn topp yàlla mooy mu ngi ci jublu al fusuq bu mu ne li jul mooy bàkkaar yu mag yi yàlla leen ko bañ loo wala isyaana yàlla leen bañ loo mooy yàlla muy jamiul maasi rek waaw ku yàlla soppaloo ngëm rafetal ko ci xol bañ loo ko kéefar bañ loo ko bàkkaar yu mag bañ loo ko bàkkaar yu ndaw ah yaa dañ ko yàlla defal suñu daal ah loolu de xanaa kooku mooy ñooñu àjjana yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp amin ah moo tax mu ne nag ulaayika ñooñu meloo melakaan yi sopp ngëm yàlla rafet ci seeni xol gën a seer lu dul moom moytu bañ ak kéefar bañ bàkkaar yu mag bañ bàkkaar yu ndaw yàlla ne ulaayika ñooñu képp hum ñoom ar-rasidoon ñooñu jub niwut ulaayika rasidoon de wala niwut ulaayika rasidoona waaye ulaayika hum loolu tënk la ulaayika ñooñee hum ñoom képp ar-rasidoon mooy ña gindiku mooy ña jub ulaayika al-muttasifoona bin-nu'uut al-jalila ñi meloo melakaan yu mag yii humul muhtadoon ñoom képp ñooy ñu jub ñoo jub ci seen doxin ñoo jub ci seen doxalin waaye nag loolee ñu jubee it nag du seen njàmbaara de fadlan ak may la ngëneel la bàyyi ko fan minallahi goo xam ne yàlla mi ngi bàyyi ko ci yàlla ku jub yàlla moo tax génn kilifa nee na xaw ma jàmbaar kuñ dimbale laa xam seen bi xarit moo ko daa wax kon gis nga bi mu waxee lépp ma ngi ko delawaat ci jëmmam ne la du seen ngóor de ki meloo melakaan yi ba yàlla ne ñoom doo nga ñëw jub yàlla nee na loolee fadlan la maanaam ak may la ak baaxe la minallahi gu bàyyi ko ci wani ama xéewal la yàlla nañ ko yàlla xéewale ndax yàlla moom mooy xool ku ko soob def ci moom hidaaya yaakaar naa aaya ba doon ñaan yàlla nga dëggalal diine yi kenn ci ñaari omar yi Omar ibn Hisam ak Omar ibn al-Khattab Omar ibn Hisam mooy Abu Jahlin Omar ibn al-Khattab mooy as-sahabiyul jalil bu fekkoon ne kuñ waar nga jub kuñ waar nga jub kon Abu Jahlin jub na Abu Jahlin ak yéefari Makka yi ki gën a leeru làmmiñ gën a baax moo doon wax ak ñoom ñu lànk Sayyiduna Muhammad waaye yàlla mi ko yónni nee na ko ñi ma lay yónni ci ñoom dañoo dëng li tundira bihi qawman ludda ay nit yu mën a xuloo laa la yebal dëgër bopp na fees dell nag lànk ab bandi piir day jàng kon hidaaya gindi ci loxol yàlla nekk moo tax hidaaya ñaar la yàgg na ko wax hidayatul irshad ak hidayatul tawfiq hidayatul irshad mooy li borom xam-xam yi def yonent yi di ko def ku xam dara di ko def wa innaka la tahdi ila sirati mustaqim loolu mooy hidayatul irshad hidayatul tawfiq nag mooy jubal nit ki loolu ci loxol yàlla nekk innaka la tahdi man ahbabta walakinna allah yahdi man yasha bu hidaaya nekkoon ci loxol sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon Abu Talib tuub ndax bàyyam bu ndaw la kon jàppal ne ulaykum rasidoona joojee fadla min allahi la wa ni'ma ndax lan wallahu yàlla moom yàlla alim ku xam la ku yeyoo gindiku ku xam la ki yeyoo gindiku yàlla nañ ca bokk waaye hakim ku xereñ la ci lu mu def fu mu tëral mbir fa la tëdd fu mu tëral mbir rek fa la tëdd kon foofu la ñuy teg suñu baaraam tey mbokk yi aaya bu mujj bii liñ ci war a déggee mooy lan kenn ku nekk ñu na farlu ci topp yàlla rek bàyyee boppam yàlla nag ndax xadiisu al umuru bi xawaatimiha war naa waar ku ne ku nar a dem àjjana yàlla bind ko ci biirum ndey ba nga laata jub ku nar a dem sawara yàlla ñu ci yàlla musal yàlla bind ko ci biirum ndeyam ba bi laata jub waaye nag bu ko nit dégg ba jàpp ne ginnaaw mbir yi noonu la demee kon kay affaire yi moom jërëtul sonn
ginnaaw koy dem àjjana leer na koy dem sa war a leer kon kay saa yi jërutul gaa yi di sonn lay kay yàlla bu bëggee mbir wutal koy sabab ku yàlla bind ci moom àjjana la war a jëm da koy xiirtal ci muy def lu baax kon koo gis muy def lu baax te dëkk ca mën ngaa rafet njort ci nit waa àjjana la jëm la bokk ku yàlla namm ci moom ab samaan it da koy bàyyi ci maanaam muy jëf ab samaanam rek koo gis muy def san lànk ba ñu waar ko mu lànk mën ngaa ñaaw njort ci ne boobu ci saxam ba la jëm kon mbir yi kenn ku ci ne fa mu war a jëm yàllaa koy jàppandal muy jëf lu ko fa yóbbu fi ne nii kenn mënut a weesu sa bis bu ne doon Tuubaa ngay faatoo heure sangam ngay jéemee defi fexe naan damay bay ba heure bi wàjjoon ma tukki Dakar ma dem Dakar da ngay dem ba ci yoonu Dakar oto ba paan wala nga dem ba ci yoonu xaw a wéré di hôpital Touba gën laa jege ñu ne nañ koy hôpital Touba da nga doon génn far sababu jot la ci yoon la ndax da nga wërte faatoo foofu mot ku wërte faatoo Touba it war a faatoo Dakar yi noonu lay demee yan yàlla mën na gudd fan waaw kon yàlla lu yàlla xam na ki yooyu gindiku yàlla nañ ci bokk yàlla it ko xereñ la fu mu tëral mbir fa la dëkk yan yàlla boole ci ñi nga xam ne daal day bind ci ñoom ak mbaax tañ sax ca hada wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu